jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek ñàkkum kaaraange bi ci biir réew mi ak sàccum jur bi nga xamante ne rek mi ngi ne xuus jëwriñ bu ñu denk kaaraange bi te réew mi nag daat na cee jël ab riposte mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal ni ki tey ji ginnaaw nag bu ñu nemmeekoo localité yu bari rek dañoo am jafe-jafe nag di dund rek ay ñaawteef ak ay sàcc dem na ci ñoo xamante ne sax ñaare dañ leen di faat ngir nangu seenu alal sàccum jur gu ne xur nag ci bit réew bi ministre bu ñu dénk nag kaaraange bit réew bi di général Jean-Baptiste Tine daat na yëkkati kàddoom ginnaaw nag bi nga xamante ne rek doon nañ amal cérémonie sortie 1349 élèves yu 48e promotion bu école nationale de police moom jëwriñ bi nag daal ne yëkkati ay kàddoom ne na nag dootuñu toléré benn ñaawteef ci naka noonu ne dafa daal di wax rek ci ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi faral nag di ko gis ak faat bakkan bi nga xamante ne ñaareel dinay am nag ak sàccum jur yi nga xamante ne rek tar na lool ci biir réew mi ñu daal di ko fi nemmeeku ne nañ nag dootuñu ko toléré benn yoon loolu waral nag mu daal di yëkkati kàddoom ne na képp koo xamante ne rek da ngay daal di yëngatu ci wàll wi nag na nga daal di xam ne rek bés buñ la tegee loxo dinañ la yóbbu fa mbaxana doone benn ndaxte nag loi bi nga xamante ne rek moom la ñuy jot a voté nag dinañu ko jëfee rawatina nag wàccaay feetu tabaski bi nga xamante ne rek ñaareel jantee nemmeeku nag sàccum jur gu jéggi dayoo rawatina nag ñoom ñooñu pare nañ pour renforcer lépp luy kaaraange ci bit réew mi wërngal këpp gendarmerie di police nag dañ leen déployer ci zone yi nga xamante ne rek dañuy faral di fa gis nag yenn yi ndaxte nag seen priorité nee na daal mooy ñu garantir rek li nga xamante ne moom mooy jàmm askan wi ak seen kaaraange ngir ñu mën a dund ci jàmm ak salaam muy yëkkati ay kat mu nekk ay kat yoo xamante ne rek daat war na koy yëkkati ci boobu les sorti moom ministre bi nag daat nay addu wax nag ne askan wi ñoom ñoo ko daal di yónni wane nag seen njàqare ak ñàkk kaaraange yi nga xamante ne moom mooy faral di am ci àll bi ak yeneen zone yi nga xamante ne rek ay zone élevage lañ ci naka noonu ma ngay daal di rek assuré waat bu baax ne nañ nag détermination bu mat sëkk rek lañ ci nam amal ngir nag réew mi mun a teguwaat ci yoon xeex tamit lépp luy sàcc ak njuuj njaaj jërë ngeen jëf ci ànd bi mu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi dara bañ leen raw ci seen xibaar